acca jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy topp suñu différentes plateformes mbégte lay doon ñu leen di toppal li nga xamante ne moom mooy information ak actualité waaye comme ni ñu ko waxee woon suñu njëlbeenu kàddu ci suba ak léegi rek mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ndax ni ki démb lañ fi jot xibaar bu tiis boo xamante ni métti na lool ndax sañu ñu wax méttit ndax yàlla du dogal ñuy wax métti nañu waaye dañ koy tiislu suñu sista boobu di wuyoo ci Mariam Dial nga xamante ne moom moo nekk ci série yi waaw lañ ñu wax ni moom moo fi bàyyeekoo sànq dem nañu foofu nga xamante ne moom mooy seen kër dem nañ gis ñi nga xamante ñoom ñooy jege ñaale mbokkam yeeg mbokk acteur am actrice yi nga xamante ni ñëwoon nañu fa encore une fois ñuy jaale képp koo xamante ni yaa ngi ci monde théâtral di leen ko jaale bu baax di ñaan yàlla ki nga xamante ni moom mooy Mariam yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla jéggal yàlla na ko yàlla xere aljanna depuis loolu it ñu ngi dem ci ñi nga xamante ne ay acteur lañu ak actrice di leen dégg suñu micro pour ñu nga xamante ne umpale woon nañu bu baax ki nga xamante ne moom moo nekkoon Mariam Dial ñu ñëw wax ñu ci ki nga xamante ne moom mooy aji dem gi kii nag nga xamante ni moom la ñu jàkkaarloo suñu papa la d'abord dañu koy remercier ci dalal bi nga xamante ne dalal nañu ko ndax macha allah benn nañu jox nañu lépp loo xamante ni rek xamoon nañ ni sonn nañ ndax si terrain bi la ñu jógee ñu ngi lay remercier bu baax ci berne yi nga xamante ne defal nga ñu ko mais di la jaale li nga xamante ni moom la ñu bokk xam naa incha allah balaa ñoo dugg ci waxtaan bi dañu lay bàyyi nga nuyoog sénégalais yi ñu dugg ci waxtaan bi ñu ngi lay nuyu. alhamdulilahi rabil alamin sant yàlla wax bisimillahi rahmaani rahim waaye nag wax li nga xamante ni moom la ñu yonent bi ne de leen ko wax bu amee ak bu amul de leen ko wax muy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun soo ko déggee toujours daf lay fàttali ni dañoo gane si rek mais dëkkuñu si àddina àddina amul ku fi dëkk ñun ñëpp incha allah ñu ngi ci yoon bi yàlla na yéex waaye lu mënul ñàkk la loo xam ne mënul ñàkk la nag nit ki saa yu yeewoo war na wax alhamdulilahi rabbil alamin di ko fàttalikoo yàlla mais di fàttaliku y a qu'une seule vérité dans la vie c'est la mort benn dëgg boobu rek moo am xam lu tax mu am man mën naa laa dégg suba man la suba ñëwal dinaa la jox nangam nga ñëw fekk ma am leneen lu ma def ma am empêchement wala du dëgg mais dee dong mooy loo xamante ni moom mooy seule vérité ci dund li ci des yëpp lu ñuy rafetal la rek man moom laa gëm ni moom rek mooy dëgg daal kon nag excellent ak jàmm seen kër fa tabarakallahu ñu ngi koy ñaanal aji dem ji yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana. macha allah yal na yàlla nangu ñaan googu tey boo ñu doon ñëwaatal tuuti ci ki nga xamante ni moom mooy Mariam Dial ndax it yéen a bokk milieu bi nga xamante ne moom ngeen bokk muy théâtre ni yàlla def na li gën ci moom tey lan nga ñu mën a wax ci moom. xam nga dafa am loo xamante ni ci àdduna nañu nekk il faut que ñuy dimbalante dafa am lu ñuy wax silence ak ignorance ñuy wax calme et acceptation ñuy wax gentillesse et faiblesse la gentillesse elle est au cœur de ce que donnent les pauvres bala nga koy xam dëgg boo bëggee xam le vrai test de la valeur humaine parfois dañu leen di rejeter ils sont misérables parfois parfois c'est un peu xaw ma nan laa ko mën a waxee quoi parce que xam nga dëgg boo koy wax dafay nekk loo xam ni profondément dafay nekk ci yow ba pare moo tax quand je parle comme ça damay sentir lu bari ki dem mi ngi bokk ci askan bu baax alima moom fa mu dëkk cosaanam ay nitu yàlla nañu ay sëriñ nañu ay daara alxuraan dafa am mu juddoo ci ñaari réew muy une yaay marocaine ak baayu sénégalais moo tax accent buy wax nga gis ko ni muy waxee da ngay sentir ni suy wax tu as tendance mu bañ a noppi parce que dafa am benn langage bu ko yàlla may quoi ci làmmiñam macha allah
ñu ñaanal ko yàlla yal na ko yàlla yërëm taxare ko àjjana. nit ñi nag parfois li ma la mën a wax mooy parfois ce qu'on appelle en français à peccadilles, c'est-à-dire des fautes légères. nit ñi dañuy juger nit te duñ ko xam. nit ñi dañuy waxal nit te duñ ko xam. nit ñi boo deewee gisoo boo deewee dafay bëri ndeysaan. mais quand tu vis dans les difficultés boo ciy dund ci lu naqari ngay dund ci ay jamono yu metti sooy wax sax nit ñi dañ naan dafa tàng xol nit ñi dañ naan dafa nangam nit ñi dañ naan dañ lay juger loo xamante ni yàlla mi la sàkk rek moo la mën a seede moom yàlla. Marème était une femme boo xamante ni elle était véridique ku dëggu la woon nag ni nga koy gisoon ku dëggu la woon daawul jëw daawul nëbb dëggam maanaam su amee lu ko metti ci xolam da koy génne wax ko. gis nga tout récemment gis ngeen li mu def pour wan la ni mi ngi ñuy wax adieu su ma deewee nag kenn ku nekk julli ñaari rakk ñaanal ma yàlla mu jéggal ma déjà kooku bàyyi woon na xel yàlla kon kooku mënul xalaat lu ñaaw parce que yàlla ki koy bàyyi xel toujours yow doo xalaat lu ñaaw kiy def lu ñaaw parce que wala di wax lu ñaaw wala di jëfee lu ñaaw mooy ki xalaatul yàlla ëllëg parce que yàlla dañuy dajeek moom quel que soit alpha dañuy dajeek moom. tu as 100 ans tu as 1000 ans tu as nangam tu as une longue vie da ngay dajeek yàlla incha allah kon bés boobu dafa jar a bàyyi xel ba ci yéen nii ngeen àndee nii su fekkee dëgg la ci yéen vous aurez tout da ngeen di am lépp yàlla moo ko wax du ma dugal sama doole du ma dugal sama alal du ma jàppale nit ñu booloowul yàlla moo ko wax yërmande googu inna allaha ma sabirina nag ñun ñëpp ko bokk chrétien bi juif bi ku dul julli yooyu xéebal yi yëpp yàlla ñëpp la ko séddale seetul ni kii daf may jaam wala déedéet mais ñi booloo ñoo ëpp chance quoi waaw. dëggu boobu nga xamante ni wax nga ko gis nañu ci yenn ci ay sorteem yoo xamante ni moom def na ko mu ne moom yàlla deselatul ko dara ndax bi mu demee ba uuf doomam ñaanal ko waaw la ni moom yàlla desalatuma dara waaye tey ku nekk xam na ni ñàkk dafa metti rawatina mu nekk wayjur bu jigéen moom doonte ndaw la sax waaye am na doom tey yan kàddu nga mën a wax wala boog yan kàddu nga mën a conseiller doomam pour mu sukkandiku ci pour jàpp ki nga xamante ni moom mooy yeey ci xam nga nit boo koy wax da nga koy wax dëgg ci tàmbali ma ni la su amee ak bu amul même boo nelee ba yeewu sax bu la neexee boo nee cëpp sa tànk mën nga ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun wax naa ko tout à l'heure du dëkkuñu fi li may conseillé doom ji fi bàyyi mooy fi yaayam tegoon tànkam mu teg fa tànkam mooy d'abord fulla fayda boole jom te itam la kilifa bu baax nga wax rek mu ne xale doo ko wax demal sa baay diw wala sa ay diw mu lebal ma nee na yaa ngi koy jàngal leb bu sa papa duggee ci douche bi di sangu dama ci kalpeem nga jël fa ñaar téeméer yaa ngi koy jàngal sàcc yaay asalaamaaleykum ci biir kër gi doom mu ne naam nga ne ko an sa yaay mu ne dafa génn yaa ngi koy jàngal fen xamoo fu mu dem mu la déedéet kon yaa ngi koy jàngal fen donc may conseillé doomam ji mu fi bàyyi yàlla si yàlla teg la ko yàlla ko yàlla dimbali te itam mu xam ni li ko war mooy na gëstu alxuraan na jàng alxuraan su dee mi ngi jàng école na góorgóorlu fu muy liggéeyee tamit nay xëy heure wàcc heure lu mu moomul na ko fa bàyyi lii daal laa koy conseillé kon day mucc incha allah. macha allah mais gis nañu loo xamante ni c'est une publicité ndax yéen ñi nga xamante ni tey gis bi ngeen la war ci ndax ñu dégg ñu ne fekk boo gis rek am na jàppal jëm gis nañu ni yéen ñi nga xamante ni yéen a bokk ak moom milieu théâtral bi yéen ñëpp bàyyi nañ seen lépp lépp xibaar bi wàcce ba tey ngeen nekk ci préparation yi incha allah ku nekk dawal lan mooy maye ñi nga xamante ni ñëpp bàyyi xam nga li koy maye mooy yar ak i teggin nit su fekkee da nga am yar am ay teggin dara jomb la te itam ndaw su bëggee àgg fu mu jëm du ñàkk kersa
wax ni baax du ragal ruus du ragal bu fekkee ni parfois dafay laaj lu am solo muy nit day jëkk di wéet nit dafay jëkk di wéet xam nga gisuloo ci alxuraan yàlla dafay wax ni ci Fatiha mu ne la bismillahi rabbil xam nga mooy lan xamuloo mooy mu ñun ñu xam ne moom kilifa la kilifteefam nañ ko jox ba mat sëkk waaye mu wulbati ko wax ak ñun tamit ne ñun tamit nañu wormaal suñuy kilifa nañu am kilifa rabbil alamin nañu am kilifteef nañ ko nangu itam def buñ ko joxee moom ba noppi ñun tamit nañ ko jox suñuy wayjur ñun itam nañ ko jox ñi yilif waaye ñi yilif tamit nañ ñu ko delloo. Marème était une femme boo xamante ni ku nanguwul liggéey la xam nga am na loo xam ne sax Sénégal gisaguñ ko mooy yi mu def à l'extérieur bokk na ci ay film yoo xamante ni génnaguñ xibaar bi man maa ngi ko yëg démb laa ko yëg démb à vers 19h45 20h parce que xam nga dafa am lu ñu tuddee PDF ci ñun mooy maanaam dafa am programme boo xamante ni soo waree tourner dañ la koy envoyé soo warul tourner aussi di nga xam ne suba waruma leen tourner moo tax tey daw ma tourner si laa ko gisee ñun ñëpp ñu posé la question mais lii dëgg la wala lii du dëgg lii dëgg la ñu ndeysaan waxtaan ñëpp ne dëgg la am ñu fa dem aussi à la maison gis ni xibaar bi dëgg la donc nag moo tax ni ma defoon démb defuma ko actuellement mais démb moom vraiment j'étais triste très lugubre et convulsé vraiment démb moom vraiment moom am naa lu ma yëg daal démb. ban image moo la nar a gën a marqué ci moom ginnaaw ba nga xamante ni ñu koy waajal ñu koy def incha allah loo xamante ni suñ ko dund tey nga war ko fàttaliku ndax suñ def lay sax jour bi maanaam ñoom ñoo bokkandoo woon lii ñoo waxandoo woon lii wala boog ñoo defandoo woon lan moo la nar a gën a marqué loo xamante ni ngeen ko. boobu man ak moom mosuñu bokk plateau. man ak moom mosuñu bokk plateau quoi bokkuñu tournage mais am na fu ñu daje ci ay réunion yoo xamante ni fekk naa ko fa. daje nañu aussi RFM daje nañ fa tamit li ma la mën a wax daal mooy que nit ku baax la daal yàlla xam na nit ku baax ku dal la mais man li nga xamante moom laa jàpp mu marqué ma trop c'est son frère ni mu mel ak rakkam man rek ji laa yërëm actuellement parce que man Marème xam naa ni Marème yàlla dina ko jéggal dina ko yërëm insha allah yàlla dina ko defal xam nga la mu wax ci dundam rek ku nekk na julli ñaar rek ñaanal man gëm naa ni am na ñu ko defal te yonent bi nee na ñeent fukki nit fu ñu taxaw ci sa jullee fu ñu lay jullee wala ñu ñaanal la rek ci ñeent fukki yooyu am na ku ci yàlla rus Sénégal nous sommes 18 millions et quelques de Sénégalais et des Sénégalais d'habitants du moins donc li nga xamante ni moo am ba am mooy que rakkam jooju la xool ci yonent yàlla Ayuba natt yu ko dal yëpp xam nga référence jarul di wax ni Senghor la jarul di wax Ablaye Wade la wala Abdou Diouf la déedéet nañuy wël bi dugg ci alxuraan tout est là-bas alxuraan lépp fan yonent yàlla Ayuba yonent la feebar na 18 ans il est tombé malade pendant 18 ans il avait 14 enfants fukki doom ak ñeent la ko yàlla may ko ay soxla c'était un diamantaire bari or bari alal lu am ci dëkk ba moom moo ko moom mu dem ba yàlla xañ ko lépp léegi sur les 18 ans il avait 14 enfants booy ku ci xëy da ngay gaañu maanaam bu xëyee tey rek kenn dee na ba ñu jeex tàkk soxla si ñëw ne ko mais xanaa yow doo yeneen xanaa yow doo xaritu yàlla nangam mu ne ko ah kay yàlla ay sama xarit yàlla ku mu bëgg la bëgg maa tax mu teg ma natt yi mais en revanche la mu ñàkkul lépp yàlla daf ko delloo wéeral na ko ba pare delloo ko lépp mais xam nga loolu lu mu si jublu yàlla am jàngale la mais nangu dama koy wax moom son frère na muñ beneen bi mooy mënuñoo am lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul woon
yonent bi li mu amuloon ñu mun ñu am man chaque jour dama koy wax dafa dama ko tàmm ñu bëri ñoo xanaa loolu nga xam mais parce que loolu mooy dëgg man ñu am lu yonent bi amul yonent bi ñetti doom yu góor ñeenti doom yu jigéen am na koo xamante ni muy Ibrahima mu ko doon bëgg ci ay doom keroog bi mu ko fobee ci kaw lal bi mu dee kenn àddina ngeen baax ak mu sol yéreem ba noppi yàlla lu mu ko wax dafa yónni Jibril na ko demal nga ne ko laa dem ko day jooy ne ko mu génn dem julli ji xaar nit ñaa ngi koy xaar tabaski mu yëkkati doom bi teg ko fii kaw fekk génn na àdduna bu yàgg mu tëralaat dem julli ji xutba wax nit ñi ba noppi doo ko def di ko yàlla wax xam nga yoonu tristesse ay doomam yu jigéen sa doom bu jigéen nga ne ko man bu ma demee 6 mois ni ñuy rawante maa ngi lay xaar àjjana xam nga yooyu nga gis ko ci koo xam ne ñu ne moo gën ñëpp Muhammad ya Rasulullah ñu ne yàlla ne moo kii moo gën ñëpp tur yu baax yëpp yàlla tuddee ko wàcc ci moom ay saar wàcc ci moom leneen wax ci lu nekk bu ëllëgee bu ma dajalee yëpp ba ngeen ñëw sama kanam yow sang bi yaay njëkk jóg yaay fëggatu yaay jóg leer gi nangam ngay dem ba bëgg kabar ma lee tey julli jeex na waxal li nga bëgg rek ma defal loo kon nag man rekkam laay waxal ma ne ko na muñ na xool ci Ayuba na xool ci Muhammad ya Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam doomu yonente bi bu soyoon day dund am 70 ans di tiitaru naan sama pap mooy yonente bi mais ñoom ñëpp di nga leen yàlla defal waaye nag ëllëg nañu xam lu ñu la leen di yàlla di fay man gëma ni ñu ñoom est-ce que dinañ ko mën a maanaam bari goo xamante ni ba mu wàcc ci ñun day ñëw ba ci ñun ñi nga xamante ni ay sëtam nañu kon nag lu fi waay am ci lu métti na nga muñ kii seen xarit bii yaayam elle est partie à l'âge de 29 ans kii yaayam duudu mi moom yaayam mu ngi ko bot ci gannaawam fee magam jee toog di ataaya foofu la doon bàccalee kii di ko bàccal wala daanu d'une crise cardiaque fii ci ëtt bi fii ñu jël fekk amoon na may ay suma xarit bi gaaroon benn 4x4 fii ñu jël ko def ko ci dem CTO mais bi ñu ñëwee docteur bi nañu elle est décédée il y a 5 minutes lii dama wax bi ma ko waxee man xaw ma fu ma nekk dafa mel ni j'étais entre ci maa ngi pour man maa ngi ci suuf si ak ci kaw maanaam xaw ma fu ma nekk daal honnêtement mais après may tudd yàlla di tudd yàlla ba yàlla dooleel ma mën a nekkat nit donc pour wax la ni kenn ku nekk su ñun fii man nga nettali loolu daal man sama papa ñaari doom yu góor la moom sama rakk moom laa tuddee sama taw ba 14 ans la am train bi moo ko rey fii ci Yarax ànd ak ay moromam dem sangu géej au retour ñu lang train bi mu daanu mu tëb bi mu daanu bopp bi fii moo toj ba xeer yi weex yi la dugg fii ci biir donc elle est décédée sur le coup donc pour wax leen àdduna lu nekk daf fi yàgg mais daal li may wax nit ñi mooy nit ñi te itam ma dolli leen encore beneen wax yoo xamante ni suma yaay jur moomu ko sama yaay mooy que bu leen di muñee xol déglu leen mu baax de bu leen di muñee xol mooy le cœur boo fa muñee bu feesee dafay tuur mu ne ma ne ko yaay fu ñuy muñee mu ne ma ci xel bu ñu la defee lu la naqari muñal xel bu la saaga muñal xel bu la dóoree bu fay muñal xel booy dox muñal xel bu la nit rombee otoom romb ndox mi paccax la ko sa yére yàqu mu ne reetaanal nga dem sa yoon muñal xel rek ndax foofu mën ngeen fay jàppante nga dóor ko mu ngi ci suñu borom nga def 40 ans 50 ans ci kaso bi nga génn fekk sa morom yi raw la nga génn fekk say doom dootuñu la xam ne nga fekk say doom yu jigéen sëy ba am fi ay doom yooyu sët yooyu ku la ci seen sax bëgg daw ndax ni nga mel melokaan ba parce que kenn du génn kaso di am na mu mel yàqu da nga pratiquement ci xam nga mooy loolu ñi lay détesté moo ëpp ñi lay bëgg daal kon donc loolu dolli naa leen ko yéen dolli naa leen ko parce que yéen a ngi ànd ak moom ay xarit ngeen te dans le showbiz là dans le milieu là muy information muy dans le ci culture là tout ce qui est dans la culture dans la vie quotidienne aussi il faut faire très attention parce que lu tax moo mooy que mën ngeen dem fenn mu am wecc bu génn ngeen am ñu ngeen ci def wala ka leen jox woo na la yow jox la 200 000 ma génn ne sama waay jox nañu 100 000 ngeen di dem ba jamono jot mu dajeeg Duudu wala mu dajeeg Samba wala Moodu na ko mais seen waay 200 000 laa am mais déjà
sa gala ce jour là dafay nekk beneen nit lay nekkat ci moment yooyu donc bu leen ko dara jaral ci àdduna sooy séddale même su fekkee da ngay ñàkkal soo tegee sa loxo ñàkk boobu boo ko tegee ci loxo yàlla laa wax de yàlla ñuy ëppale bu ngeen joxee 200 000 kenn ku ne nga war ko jox 15 000 jox leen yow ngay ñàkkal nga ni man de teg naa ko ci loxo yàlla rek dem ñoom buñ ko xam c'est-à-dire loolu mooy dëggu grave di def lu baax te doo ko yëg di jël sa alal di ko teg ci loxo nit ngir ci loxo yàlla nga bañ ko teg ci loxo nit xam nga léeg-léeg gisoo nit ki day defar lu baax ba pare yàq ko xam nga mën naa ñëw sa kër nga yegg ci mbubb mu rafet nañ te fu ma tourné sa gars yi ñu ne waaye mais si jiw moo la may mbubb mais amatoo ci yàlla ba pare man dama lay mere parce que da nga ma weer yàlla bëggul loolu yàlla bëgg ko sutura mais comme nag maa ngi bëgg xaabaabal mais daal maa ngi delloon gannaaw di wax ni Sénégal dañuy waxante jàmm Sénégal dañuy yénente jàmm Sénégal dañuy nettali di wax lu ñu wóor très important te nettali sax laa xam lu tax nit di am jot di nettali parce que gis nga am na yu bëri yoo xamante ni yàlla dafay wax ne pour ma seede ko man yàlla pour ma nangu ko il faut mu nekk lu met 40 à 50 kilomètres pour ma mën ko gëm maanaam ku jógee Tamba lay doon ku jógee xaw ma fan ñu mën a dajee pour ma gëm li ngeen wax ni dëgg la parce que man yow mën na ñëw dëkk nga bañ ma nga xen ma tuumal ma loo xam ne ku ko dégg tey ne ko cam moo tax ñu war a def très attention nañu dégluwaat nag yéen na ngeen góorgóorlu ba Marème Dial li nga xamante ni moom la fi bàyyi da leen ko teg parce que am na yu mu wax yoo xamante ni wax na ko de xas nañu dem parce que nee na yéen Sénégal ak ngeen a bëgg ndeysaan ak ngeen bëgg ku ngeen yërëm yooyu da leen ko teg dafa am solo parce que loolu mooy Sénégal de dañ lay bàyyi non mais dafa neex a dee parce que da ngay dem àjjana non c'est vrai parce que ñoom li ñuy gàddu bàkkaaru jàmbur yi xamuloo loolu quand tu mensonge baaxul quand tu dis des choses yoo xam ne sont pas avérées des choses yoo xam ne amul benn base ni fondement am waay kooku yaa ngi koy dindi tuuma yaa ngi koy dindi bàkkaar moo tax yàlla na yonent bi joxal gars yi seen gannaaw rek sa gannaaw lu ñu wax na fa dal rek te xam ne du yëg si bu ëllëgee nag ba ma dajal ñoom loolu mooy Sénégal dañoo mën wax ju ñaaw dañu mën même yéen ñi nekk dans l'information da leen gëstu bu baax da leen avant ngeen di divulguer dara avant ngeen di présenter dara na nekk lu fiable très bien na nekk lu fiable quoi na nekk loo xamante ni vraiment gëstu ngeen ko ba mu kii ko sëñ Abdourahmane Mbacké wax na ko fi benn jour man leen ñun dañ fa dem en 84 jóg di ñibbi mu ne fu ngeen dëkk ñu ne ko Dakar sëñ Abdourahmane yal na yàlla dolli leeram mu ne ay ndaw ngeen de ñu ne ko Mbacké dëgg la de mu ne fexe leen bu fi ngeen teg seen tànk na seen bët jiitu mooy tax su ngeen séenee gàcce bu ngeen ca àgg man nag loolu laay dundee def ma nekk xale ba léegi waxuma def ma yëfu xale dund naa li ma war a dund def naa musique def naa football naa mais nag taxul ma xaw ma sama bopp xëy sama bopp parce que man waxu mag du baax daf may intéressé kilifa daf may intéressé gis nga li may gis nii sama kër man Tijaan la ndax suñ Babacar laa gëm mais am naa Bamba sama kër Bamba ngi ni Xaadim mu ngi fii ci biir kër gi pour wax la man bëgg naa mag du baax ma soxla sax am Limaamu am Baye Niass am Cheikh Sadou parce que dañoo baax parce que lu tax ma leen dañoo baax gëstul seen mbir gëstul li ñu bind Cheikh Sadou astafurlah Abdul Khadir Jeylaani dañ ko laaj ne ko mais Abdul Khadir Jeylaani yàlla fan lañ koy xaar mu ne du si jàkk de waaye mais tiens du si jàkk ji mu ne déedéet yàlla koy xaar si jàkk bi loolu fekk mu ne ko yàlla fu ñu koy xaar mu ne mu lay xaar ci jàmm boo xam dafa am bor mënu koo fay nga fekk ko xéwal fayal ko yàlla nga lay xaar ci jàmm bu amul lu mu dundee nga dimbali ko mu dund tey nag li ma la wax sànq rek te doo ko yëgal sa bopp nag yàlla mu lay xaar nga jekk rek sa yar recommandé la tey Abbas Ndaw mooy recommandé la tuddoon ñu def tuddee ko Abbas Ndaw parce que Abbas Ndaw moo nekkoon médecin bi fa nekkoon moo tax ñu tuddee ko nga dem ba foofu xool les diabétiques di fa gis mag nga gis xale ngay lamb say poos rek ak yaay am donc te ñoom xamuñu la mais bëgguloo aussi ku la téye boobu de nit di la xamee sax nga ni fes Ndaw nga ni le lendemain principal la wala dante wala dalal xel wala dalal jàmm xaw ma je ne sais pas ngay dem ci yu mel noonu dans les hôpitaux dans les districts sanitaires di nga gis ko amul muy sa alal jox leen te yàlla rek tax
yàlla lu mu may ku fi am alal fii yàlla may loo ko de dafa la ko séddale loolu non séddale moom yàlla loolu wax dama la séddale loolu wax kon séddale jaam yi boo gisee mu ne la génneel asaka xam nga lu tax mu ne la génneel asaka parce que dafa la fas yéene tool moo tax mu ne la di leen génne asaka soo ko deful nag yow xam nga génne ko man génnewu ma ko ki ma dendal génnewu ma ko bu soo marché yi di lakk-lakk yu métti yooyu nga gis ko doon génne asaka sax lakkaale yàlla moo ko def exprès ñoom ñëpp lay boole lakk moo tax toujours un commerçant mu leen di génne loo asaka bu ak jotee rek loo ca mënta am génne ko asaka nga xool man yàlla nga bàyyi ma ak sa bopp da koy doublé boo amoon 2 millions ci wóor ak 4 soo amee 4 ci wóor ak 6 noonu lay def day yokk rek donc nag maa ngi leen di dénkaat daal ngeen gën a jàppoo ngeen booloo di waxtaan ak borom xel yi parce que yàlla loolu la wax mu ne maa ngi dégg ñëpp mais déglu ma ñëpp malheureusement yàlla loolu la wax maa ngi dégg ñëpp mais déglu ma ñëpp donc nag ngeen dem ci ñi yàlla yi déglu borom xel yu rafet mooy borom xel yu rafet ñi nga xam ne du xalaat lu ñaaw mais nag xam nga gàcce boo xamante ni gàcce man su ma soxla day yem fay àddina mu bañ a àgg àllaaxira xam nga buzz gisuloo même ba ci les jeunes chanteurs là mais da ngay gis ko woy mu am succès tey mais le lendemain bi dootoo déglu morceau bi xam nga lu tax xamuloo ko de xamuloo ko laa parce que pacotille xam nga or de l'or argent diamant mais boobu përëm est-ce que benn la yow bu ñu la su doon may booy jël or ou diamant moom ngay jël donc nag loolu mooy problème bi waykat yu ndaw yi fi ne dañu góorgóorlu dem jàngi wañ musiciens yu ndaw yi dañu dem gëstuwaat loolu mooy waral nga am succès loolu moo lay may succès c'est-à-dire il faut bien travailler ñu mën la récompenser mais quand tu travailles mal doo def lu baax mënoo am résultat c'est possible quoi c'est comme dans les années 80 79 75 suñu équipe nationale xamul woon dara nga xamul woon dañ doon dem ay saaga bu ñëw dañuy pultu rek di ñëw mais léegi on est fier xam lu tax parce que dañ ko jàngale ba mën ko structuré wu effort moo tax nag Sénégal jëm fu nekk nii macha allah alhamdulilah donc nag cohésion sociale daal ñu góorgóorlu nekk benn yéenante jàmm kenn ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom di waxante lu baax ñu nëbbante ay bi maanaam yenn yi ñu du ko nëbbante jaru ko non jaru ko yàlla ñu gën a xam jaru ko diw dafa nangam diw day nangam diw non yooyu jaru ko yooyu du adduna li fi am solo mooy ñu soppante te bëggante loolu ñu yàlla wax après nag ngeen bàyyi mag seen bopp kon nag vraiment xaw ma ndax li ngeen bëgg ci man ndax dégg ngeen ko vraiment essayé naa boobu jéem naa mais daal li ñu fi tax a gagné muy Marème ak suma bàjjen ba baax ba xaar may ma jàgg am na dans le monde de la culture yu bëri décédé nañ fi ci atum 2026 ak 2025 fin 2025 bi ñoom ñëpp man daal maa ngi ñaanal ñëpp àjjana ëllëg Firdawsi yàlla na ko yàlla def fu ne nii kenn demagul àjjana waaw kenn demagu fa nag mais nag bu ëllëgee bu ñu dekkee ñun ñëpp yàlla ñu fi xippee incha allah yàlla ñu ko yàlla defal man ñaanal leen aussi alam nashrah dafa am barke bu fa nekk yàlla na leen dal yàlla na leen dal yàlla na ngeen dem ba kenn ku nekk bu leen fii ñëwaat papa kay ñaanal ma si oto bi kay ñaanal ma sama kër gi yàlla ko yàlla def parce que yàlla moo ni ngeen ñaan ma seen ma ñaane déedéet ma ñaan yàlla gis nga bu ñu ko ñaanul dafay énervé te yàlla meram xaju suñu moo ni bu ngeen xëy rek ñaan leen ma gis nga bari na lu nit di ñaan yàlla te gisagu ko mais pourtant ñëw na de mooy dund gi ngay dund mooy tal bi nga tal di sangu di sol yëre di dem seeti duudu di dem ci ngénte diw di dem ci dëju daamul ba mais loolu da nga ko xeeb da nga ko xeeb laa nit dund na ëppale lu ne waaw mënee la fu ne amul possibilité boobu kon nag yàlla yàlla defal leen barke rek moom solo te itam la Seydou Nourou Tall waxoon rek yàlla yàlla doon leen sutura Seydou Nourou Tall boo ñëwee tàll solo ko boo ko joxee enveloppe bu mën a doon yàlla yàlla doon leen sutura rek lay wax du ci wax leneen sutura mooy lépp a doomu adama sutura mooy xam nga lu sutura mooy lu bëgg a faj léegi rek wala natt bu ñëw léegi rek yàlla suturaal la nga faj waaw ñaar yi ñoo nekk àdduna waaw mooy ñaari musulman ku yàlla aar mucc waaye ku musulman kenn du déedéet mais sutura moo fi am xam nga ñi fi nekkoon ñu mag ñi tey seen sët yi ñoo yor ay R plus nangam ñooy dugg ci ay V8
ñooy dawal ay Mercedes Serigne Touba gisoo ko coono Alaaji Malick ci saret nga ko ndeysaan watiir mu uuf ay doomam yooyu moo fi nekkoon quoi à l'époque ba ñoom Serigne Babacar si ñëw ak ay Serigne Fallou yor ndaamaar yu ndaw yooyu ñu yoroon ak yooyu xam nga donc nag pour wax la ne rek yàlla yàlla def sutura daal yàlla yàlla doon te yàlla barkeel leen seen liggéey bi la te li ma leen wax bu leen ko fàtte da ngeen doon benn bloc rek parce que pas bi ñu jàkkaloon kër góor gi Assane Diagne c'était le premier chef de quartier de Grand Yoff dafa ni un coup de poing nañu def bloc coup de poing ñu ne mu ne parce que pour nga dóor nit bu nii boo ko dóoree nit nii mais su ngeen defee nii soo defee nii boo dóoree sa loolu mooy bloc mu ne juróomi baaraam yëpp ngeen di dajaloo yéen ñii noonu ngeen war a mel bu kenn dugg seen diggante bu leen dégg ni diw moo wax nangam diw moo def nangam da ngeen def comme Ablaye Mboub ni mu daan def rek Ablaye Mboub soo ñëwee ne ko dama dégg du sànq tey suba ñu doon wax nangam ak nangam dafa la xaar ba mu ñëw waay xaar mu ñëw la yow toogal doo xam lu muy defee day dem wooyi diw toogal diw a ngi nii de nee na yaa wax nangam ak nangam moo tax ñëpp ku daan jiw boo ko seenee muy ñëw da ngay naan daawoo kii loolu mooy àdduna ngeen góorgóorlu daal te yàlla na leen yàlla jàppale yàlla yokk seen sutura barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam